Baataan farañse yi na vocabulaire. Njuddeefi géej mooy fruit de mer. Doxandéem mooy étranger. Manduwaar mooy bateau. Ab kàll mooy defukaayu mbalit maanaam poubelle. Jëjëmbal mooy lu am ci aminu gaaw, tubaab naa ko accident. bokkul nag ak accident bi nga xam ne ak daama la koy def wala motoog yu ni mel dal ci nit wala dal ci leneen. ab jar koppe mooy njiitu dëkk bu topp ci keneen wala bu aju ci keneen di tolloog ci français li ñu naan chef de village. saw làkk mooy sa bopp ku doyadil saw làkk doyadil nga sa bopp te Cheikh Anta Diop newoon na làkku jàmburu deesu ci génte bàyyi ci xel am na solo.